xam ngeen ni képp ku baax ku fi masa jaar ci gaayu baax yi yàlla tànnal na la askan wu baax wu kenn dul am lu muy xebet ndax doom su mbokk ya baaxee danay waral ñu séentu ci moom ak baax loola waral sayyidatuna Maryama ba ko mbokk ñay yedd ngir defe ni dafa mooy yàlla lañ ko wax mooy sa baay ak sa yaay xamuñu leen ci ay caaxaan maa kaana abuki imra'a sawin wa maa kaanat ummuki baghiya waaye askan wu bon dana waral kenn du ca séentu doom yu baax loola waral noof ni yàlla innaka in tasarhum yudillo ibadaka wala yalidoo illa fajiran kafara suuf si boo fi bàyyee yeefari danañ réeral sa jaami te duñ fi jur lu dul doom yu saay-saay rek baaxi mbokk dana waral nga xam ni barke lu la sa jëf mayul ñaari xale yi jirim yooyee baaxu seen baay wala seen maam baaxan rek tax yàlla xiir Xudar mu yëkkati sàkket wa bañ gis wurus wañ leen fa suulal wa amal jidaaru fa kaana li ghulaamayni fi lmadina wa kaana taxtahu kanzun lahuma wa kaana abuhuma saalihan fa araada rabbuka an yabluga ashuddahuma wa yastaxrija kanzahuma rahmatan min rabbik baaxi mbokk dana waral fu sa jëf mënta yegg ñu yeggal la fa boo góorgóorloo wallazina amanu wattaba'athum suriyatuhum bi imanin alhaqna bihim zurriyatihim wa ma alatnahu min amali min shay maam Ceerno nag yàlla tànn na ko ñaari askan yi gën a ràññiku ci réew mi mooy askanu Maam Maharam ak askanu Kokki mbooleem boroom xam-xam yi ci réew mi ak waliyu ci ñaari néeg yi dong lañ setoo mi ngi gane adduna yoorub alxamis di fukki fan ak juróom ci weeru gàmmu di 1862 ci dëkk bu ñuy wax Poroxaan waaye daa dajeeg ay waajuram di toxoo Poroxaan ba tax ña nga ko ngéntee Njaabakunda looloo waral am ñu defe ni fa la ganee adduna an moomu ci la maam Bamba Sall faatu moom lañ tuddee Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaar lahoo ba tey ci la maam Balla Aysa faatu way juram wu góor mi ngi tudd maam Moor Anta Sali moom maam Balla Aysa moom Maharam way juram wu jigéen mi ngi tudd soxna Faati Isa moom Njaga Isa moom Madu Faa Xujja moom Mataar Demba moom Masamba Hayib moom Maar moom Mujjën moom Demba mi jóge woon Waalo soxna Faati Isa ñii la bokkal baay Moodu Aminta Samba Aminta Balla Soxna Moodu Maam Samba Saasum Moor Xari Mayib Moodu Mareem Penda Buyo Xari Maam Mareem Ndaag ñim bokkal nday ak baay ñii la soxna Aminta Njaga Numbe Xari soxna Aminta Njaga moo jur Muxtaar Samba ak Faati Samba Muxtaar Samba moo jur Sëriñ Ahmed Diop Faati Samba moo jur soxna Xasta Mbàkke moom Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu maxtaar lahoo Numbe Xari moo jur Madun Penda Diop maam Ceerno nag kenn la bokkal nday ak baay ci góor mooy Sëriñ Moodu Faati moom nag bàyyiwu fi doom ñaari la bokkal nday ak baay ci jigéen muy soxna Aminta Mbàkke ak soxna Faati Binta Mbàkke soxna Aminta Mbàkke lañu jox Sëriñ Daam Abdourahman Lo mu am ca soxna Busa Lo soxna Faati Lo soxna Mariama Lo soxna Ruqiyatu Lo soxna Astu Lo soxna Xari Lo soxna Aminta Lo mi jur Sëriñ Mbàkke Madina ak soxna Mariama soxna Astu Lo moo jur soxna Mbeen Fallu soxna Faati Isa yaayam mi ngi tudd Habsa Lawbe moom Ahmadu soxna Busa moom Maharam ñu gis ni kon maam Ceerno bo ak Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaar lahoo ci wetu ndeyam ak ci wetu baayam moom maam Ceerno nag sëriñ buñ naa Ceerno Ibrahima Saw la ko way juram tudde ndax daa doonoon wóllëreem lool maam Ahmadu soxna Busa moomu nga xam ni mooy maamam ci wetu ndey
tey maami Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaar loo ci wetu nday ba tey nee nañ su masaa dégg ak noddu léeg-léeg day daw ba yére yi xotti ko waaye juróom di maam xaram gërëmoon na ko lool. nee nañu bim ganee adduna moom maam ca sëriñ Maam Mor Anta Sali dani Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaar loo sa ñaan nga nangu na max naa am nga ko la mën a jàppale ci sa liggéey bi. wax nañu ni booba Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaar loo mi ngi jàng alxuraan ba toll ci wa axi Haarunu huwa afsahu minni li sa arsilhum mahi riddan yusaddiqni ba mu ko defee mujj bindal ko as-safhatul munjiyaat. wax nañu ni bis booba moo tolloog ba ma jaxu ba di toj ba waskutu keroog nee nañu foofee lañu toll di dégg soxi fetal ya. nee nañu loolaa waral maam Ceerno bëgg fital ba fuy mu ne mu doon xaada ju siiw fa Daarul Muxti daañu ci indi ay leeral ca kanam insha allahu taala.